Salam sama gaay dal leen jàmm ci seen chaîne bi di MT graphiste seen chaîne bi nga xam ne moo leen defal ay astuces ak ay tuto ci wàllu graphiste lépp ñu koy defee ci wolof. bu dee bi mooy première fois ngay gis suñu vidéo maa ngi lay ñaan nga abonné activer cloche notification bi pour di jot suñu vidéo. toujours dañuy njëkk def ubbi document bees pour ñu ubbi créer fichier nouveau ay nit ñu fenêtre nouveau document voilà ñu renommer ko parce que nii nañ koy bàyyi dañu ko paramétrer woon dañ ko def fii ci suuf si pas ñu créer voilà créé nañu suñu document bees bi ñëw ñu importer suñu fond bon ba ñu cliquer glisser ñu bàyyi léegi ñun suñu fond léegi dañ koy verrouiller donc ñu def bouger verrouiller nañ ko léegi ñu déplacer ñu commencé décorer suñu fond ñu defite ak glisser teg ko ma déplacer ko voilà c'est bon léegi dama koy dupliquer comme copier pour ma def ko mën naa utiliser raccourci alt ci clavier bi glisser voilà copier nañ ko léegi mën naa ko redimensionner incliner ko transformer ko manuellement pour ma transformer damay def contrôle T ci clavier bi ci la ma incliner ko ni ma neexee incliner ko replacer ma xool ni mu baaxee mu ñëw valider ma copier waat bi encore alt clic ici transformer encore manuellement repasser ko bu baax su baaxee ma valider léegi mën naa leen grouper pour mu bañ ci dama leen sélectionner ma appuyé ci contrôle sélectionner pour grouper que nag contrôle G ngay def ci clavier soo grouper nag groupe 1 léegi mën naa ko transformer manuellement replacer ko mu baaxee voilà ma valider damay def après créer nouveau calque ñëw sama outil texte excellent ma valider créer beneen nouveau calque noir ci texte cette fois mooy changer couleur def ko noir yokk taille bi un peu léegi dama ko bëgg transformer manuellement un peu def contrôle T ajuster à mon goût
on valide. Léegi ma dupliquer que alt clic glisser. Je peux dupliquer pour changer. On valide. CTRL T pour transformer. Ajuster ko ba mu tolloo. On valide. Léegi mën naa leen grouper ñoom aussi. CTRL G. CTRL T pour transformer manuellement. Dama bëgg texte inclure déformation pour ma def ko léegi damay appuyer sur CTRL ba mu indil ma genre pointure bi ma glisser mu jëm kaw. Voilà baax na ni ma valider. Sama rectangle dégradé laa si bëgg dégradé boo xam ne day jógee si vert clair ñëw si vert sombre on va si dégradé double cliquer première couleur jël vert clair encore fii si vert sombre. À 45 degrés. On valide. Ma ñëw tracer sama rectangle. Léegi moom tamit boo koy jéem a incliner comme texte yi nu mel pour mu gën a aligner. CTRL T CTRL plus je valide. Ma HDG benn petit texte pour souhaiter bon week-end. Texte va changer police. And we're going to text. Validé. Ma ñëw placer aussi. Léegi dama koy def comme rectangle bi ni mu def. Baaxee mu validé. Voilà. Léegi ma indi sama décoration comme ça gën a stylé fond bi. Et sticker la utiliser. Ajuster si table poignée.
léegi benn filtre laa koy defal ma ñëw ci filtre flou gauchien 4 c'est bon ma valider. Pour finir, on va cliquer glisser, j'ai une image. léegi mën naa jël def image bi texte bi souhait bi ñëw si comme social pour bañ ko naan léegi tamit ñëw fii ci rectangle bi texte bi ma groupé rouge après ma yóbbu ko si kaw kii personnage voilà suma fiche pare na. Voilà, vidéo bi jeex na lii la indiloon tey seen vidéo bu dee vidéo bi neex na la maa ngi lay ñaan nga defal ñu benn pouce bleu fekkee abonné boo nga abonné à la prochaine.